tant que nit en tant que sénégalais président de la république xam ne ku am njaboot danga ci am lu la neex danga am lu la naqari na leen dajale waxtaan ak ñoom ndoy njaboot bu am solo baax na de na leen dajale waxtaan ak ñoom Pape Moustapha Cissé bu démissionné buñ ko ca bàyyi parce que dafa am nit ñu am njëriñ Pape Farba am njëriñ Pape Yakham am njëriñ ku ci ne am foo féetee président kon su yëngu-yëngu amee te yëngu-yëngu mënta ñàkk diineeg politique a yem kër yonent bi yëngu na diggante Hasan ak Ousseynou yëngu na saa xulafaaw arba yëngu-yëngu am na ci mais imam Ali xeex na ak sayyidatuna Aïcha te Aïcha soxna yonent bi la imam Ali rakk yonent bi la ak yeneen foofu laa mën a tibb du ma dugg ci Sénégal parce que yonent bi ñëpp xañ nañ ci kon famille bu yëngu aayul li am solo mooy maa ngi ñaan président woowal sa njaboot nga waxtaan ak ñoom woowal papa Moustapha Cissé Lo woowal papa Farba woowal papa Yakham nga dëj leen waxtaan ak ñoom dalal seen xel delloowaat leen yi nga boo bootee soxna Umul Xayri Si doomu Serigne Babacar muy borom waañ wi day wax ni jigéen buy togg Fabrice te matt gu saxaar nga xem bi sànni sa matt dana jeex sa cin du ñor Fabrice ne ko dégg olof waaye olof yooyu xamoo ci manoo ci dara de dégg nga li wax jigéen juy togg te di toggee matt te matt gu saxaar nga xem bi sànni sa matt dana jeex sa cin du ñor ñu ne ko nooy def mu ne matt gu saxaar xambal ti upp kon Macky xambal upp bu la kenn nii la déedéet kilifa sëñ Abdou nag daf ma waxoon ne ma taal buy tàkk kenn du ci ji fexeel dajale sa njaboot Pape Moustapha Cissé loo ko ñaan dana la ko may Pape Farba loo ko ñaan dana la ko may Pape Yakham loo ko ñaan dana la ko may yéen itam ngeen dimbali seen kilifa moom itam mu dimbale leen dimbale boppam ngeen bokk toog waxtaan réew na ku ci nekk Fabrice wax dëgg yàlla am ca xalaat di yéen ay invité léeg-léeg analyse politique naan ko noo jàngatee lii ñu ni dangaa defee nu jàngat ñun lii la nu diine wax yàlla def ne bu xuloo amee ci ñaar doxal diggante Fabrice ak Bougane waxal ak Fabrice dem wax ak Bougane ñoom ñaar ñu déggoo nga dëj leen ku ne nga delloo ko fa mu nekkoon yàlla nee na nag su fekkee Fabrice nangu na Bougane moom moo lànk na ñépp ànd ak Fabrice lii la alxuraan wax kon nag maa ngi ñaan président Macky mu woo ay njabootam waxtaan ak ñoom parce que loolu mooy ndam yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli fi sutura ay ca ba beneen alxames ci waxtu wi incha allah. bismillahi rahmani rahim. إذا وقعت الواقعة